waaw Badou. waa mais rek. non Talla attends. Niang bu Ndaw day bëre tey. maa nga Touba. nii Touba laa jëm lu yàlla neel di waxaat nag. waaw mbër yi nga xam ne dañoo géejawaay. waaw ak caaroy. waaw yàlla na yàlla may ndam lu rëy. mais yow da ngaa teel a dem doo bàyyi non sama xam nga waral loolu. waaw dama fa def ay kent man Touba laa dëkk. te instant bii nii da ngay dawal. xam nga dama ne woon Assane nii ba Touba dama ne woon daaw. sëñ Mountakha moo ne takk leen fas yi. waaw ngeen ñëw Touba liggéey fay bori. waaw damaa la ren. sëñ bi nee na yóbbu client te yàlla tax amul fay amul dara ci bàyyi fa sama kent bu ñu màggalee ba suba gi la. waaw ci woo àdduna bi yëpp. mais nii booy dem nii da nga yóbbaale ay. mës ngaa gis leen ni open press ko def ay kent. non maa ngi koy yow gis. maa ko fi def man sama open press bu ñu màggalee ba suba gi la barke alxuraan. non attends mais Touba yooyu noonu yëpp dañ ko fay tere. ay kent laa ko def mais dañ ko fay tere. sëñ Mountakha may na ma la ay kent laa ko ay kent ay sikar la ko waa du ay fecc ni de. ah d'accord. doo baax doo def dara. non ay kent laa ko def ba fa jar laa ilaha illallah rek Muhammadu rasulullah ba fa jar. waaw mais Talla yow lan la. sëñ Touba rek pimpi waaw waayal yow say mbokk ak keneen ku nekk si ginnaaw ñu ngi may wax laamu arène nag. waaw pour mën a génne booy. non mais dafa teel de. non isaan yi maa leen gën a yàq xamal tax. Dóor. daa am loo bëgg a wane ko waaw. sa waaye dama doon def laax di forcer dem def ay barrage yi dem. waaw ay 13 personnes ñoo ma doon wër naa ma nii ngay jaar mais bañ naa ni laay jaar. wax laa la wax. waaw loolu dëgg la tey ma war a jàppante kenn. mais géew bee ne boo fa encaissé coup. yow xam nga li may def géew. waaw mbëri mag yi ñu ko def biir géew. waaw dëgg la nekk géew di ambiance. mais tamit bëre dóor est-ce que teelul si yow. ki ñuy dee ak ki ñuy wax bokkul man kenn ma wax kenn ma dee damay xëy di gis moo tax ma def lu ma saf booy maa man sama premier combat damaa daan xaalis bëri bi may moo tax. mais xam nga coup nu muy def si nit coup. damaa ragal dóor dafa fee gën a gars yi doon fee. dañ koy maîtriser bu ma fa yaa bàyyi nii. bu xaaree waaw suñu mbërë ngi de. mu jee toog na siiw. waaw mais dama ko leen yéen. dama ko ñu ngi waaye takk jóg. mais moom open press bi. waaw ay cant la koy def bu ñu màggalee ba suba si. man loolu dafa ma jaaxal ndax Touba yooyu noonu yëpp moom dañ ko fay tere yéen ngeen def ay open press cant. moo ko fa am nag sëñ Ba may loolu. sëñ Ba may loolu mën na ko laa mbaag teeta maam Bamba sëñ Touba laa qadalaahu maa lam yakun laa kon xamatan li man kii nii xam nga ko sa maam waaw Alsaan Faye borom kaw Sara Fall ndeysaan man ci kër waa Sara Fall laa bokk fay biram penda mais gars xam nga tax may bëre waaw dama tax ngay bëre alors booy ndaw yi rek booy am nañ bakk am nañ defem mais amuñu liggéey bu baax mais Talla am nañ bakk am nañ defem mais Talla xaaral a tey Soura war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Soura daan na bu yàgg dem si guddi gi laa xëy Niang bu Ndaw daan na bu yàgg mais dafa mbër la am mooy isaan nag boo gee dëgg waaw dama lay wax quoi du cadre dara mais yéen daal mbëri géej waay waaw dama nangoo wax si ñoom xamal tax waaw taman la maagal bu jàllee waaw du ma wax si benn mbër bi takk ngeen xamal tax ndax lan man mbër laa comme ñoom doo dëkk benn micro mbër muy wax si man mais tamit quoi porteur de voix nga waaw yow dama laax yow waaw doo fi dëkk benn mbër bu mag muy wax si man waaw dëgg la mais mais wax si benn mbër sa waaye ku la jàppale nga jàpp ku la jàppale ko jàppale ah booy ndaw yaa xam laa ñaan yàlla booy ndaw yi waaw suñu borom may ma bu fekkee damaa nar am bàyyi leen ci biir waaw yàlla def soog bu gën a ñaaw si àdduna yàlla de deew gu ñaaw ah mais waaw li gars yi di wax li gars yi di wax tamit mbër yi nag naan ay mbër ay workat la man laax man xamul nii booy xam nañ dossier bu tribunal gaan su ma xiifalee damay jàpp booy bi bu jox ma téeméer kii bu jox ma téeméer par force seen xaalisu ndékki mais boo yore ay millions tamit mën nga leen dëggal wax naa ñoom laax su ma fekkee ñor xaalis waaw dama koy nangu par force si neex ak doole xam lu waral loolu lu waral loolu waaw ñoom bu ñu koy fayee ko si man noonu lañ may def mais Talla Niang bu Ndaw war a jàkkaarloo Tapha Mbeur dama ne dossier bu tribunal war a jàkkaaroo pimpi waxoon naa ko ar alba dinaa ko waxaat Niang bu Ndaw dañuy wax sama lamb ak sama cant gi da nga bàyyi mbëri nga may wax maa leen gën a soxla mais tamit géejawaay la sa waay na nga leen di fay ay millions man kenn fayaguma millions 100 000 sax ñëwul sama gaale sama mère amul ay bëñ sama yaay daal booy musa feeñ TikTok xoolal sama compte ni mu toll musa fa jógal sama yaay wax dëgg la amagul ay bëñ te 100 000 maa ko war a defal ay poche barki Serigne Bamba 100 000 francs grand sama premier combat dañoo coupé sama contre gaale ndox mi barki Alxuraani Karim non li nga yàq si sa waay li may wax nii waaw kenn du ma jàppale maay def nii waaw mais nii la yor naa xaalis waaw isa yor naa xaalis nii maa ngi mu leen fii si poche dugal ma ko fii mi ngi si nafa bi même booy bëree sax si nafa bi quoi maa xaar nii gis nga ma xam lu waral lii waaw maa ko liggéey kenn liggéeyu ko de waaw xam fa laa ko yóbbu lii man balaxa Touba Mbacké sama kente bi maa ngi la ba suba on presse bi di ci woo ñëpp amul ambiance amul dara kent la rek laa ilaaha illallah booy nag dañuy daanu mais pimpi waa jàmm gën a koy andi de kan la ma ne pimpi la waa li si njaago suur ma ñaanal ko boo ko neexee naka ngemb ah waaw li si njaago suur ma ñaanal ko pour gars yi baax ko quoi ba boo ko neexee naka ngemb sa waay mbër dootuma daan si kàttan yàlla suñu borom may maye nag mais mbër dootuma daan mais pimpi bu mag ci boppam moom day ànd ak moom ñëw pim bi maa koy dàq Sam Fall ba 1000 ci Baye Fall dañuy dem wane ko ci Baye Fall fekkee wax maa ko dàq wax bu fekkee tooñ maa ko dàq tooñ mais temps yi noo gisee tamit quoi dëkk bi mbër yi ñuy jàpp dem kose beeg yooyu noonu waaw ñoo xamee wax di ah waaw ñoo xamee wax de tey mbëri dañuy dee yaa ngi may doog a laaj li ma bëgg a wax gis nga maam mbëri yi ñëw si stade waaw naan ay booy simbeek ay bi ñu génnee fii dañuy xaañi nekko si ay tapet lañ barki Alxuraan Karim maa ngi wax lu garaaw am na benn mbër bu dëkk Bawal waaw Fils de Bem waaw Fils de Bem yàlla ko yàlla defal jàmm ndax lan waaw kuy wër band jàppal kooku assassin nga assassin ndax lan nga wax loolu waaw wax laa la wax quoi waaw ndax lan nga wax ko wax nangoo leeral dama bawal de Touba yee laa bu laam ñëw léegi damay bëre ak moom mais ni wax gars yi moytul ma kuy reet ak wax fu laam te bu taxawee si digg géew bi waaw foofu lay wonee bandi bi te gisoo ko
maanaam daal lu ñu xawoon ndróoyee quoi. da ngeen ndróo suñu duggee biir géew nii. waaw da dañu ngeen mel ne ku nekk si soppeeku waaw beneen doomu aadama la ñuy doon. non mais sa premier combat moom da nga dugg si géew bi nii ñëw jaay. waaw xam nga loolu waaw ay dimension yi kenn la wax. waaw dañu maa jàpp ci galaaj. ah waaw. yow andi nga mel si dëkk bi. non gars yi danañ mel de kuñ fi daan. yow de nga jàpp ci galaaj. waaw defet yàq der rek. da nga ma jàpp ci galaaj moo tax nga daan ma. loolu la fi andi. loolu yàlla neen la. di wax yàlla def jàmm. waaw yéen ak instant gars yi war nañu dégg nag de. non incha allah rabbi. te gis bëgg seen borom a koy def. dëgg la mais gis ñàngal yàlla koy dogal. wér na di waxaat réew mi yàlla yàgg am jàmm. amiin di waxaat nag mbër yi ba ma dékkati micro. waaw bu ma wax si benn mbër. ah lu waaw tax ndax mbër yi nga may laaj alsaan mi ma leen gënal foofu. mais tamit c'est la géejawaay. man man daw ma yooyu de man ay géej waaye ay caar yu ay mbëri nii. waaw léegi bi ma sekk benn mbër man du sebi tournoi ni la mel ak li la def li la def. déedéet da ngaa mos a gis mosuma may bëre benn mbër dugal ma TikTok si kontam. déedéet kon sa waaye man su ma la dugalee ñàkk fayda la. mais ki tamit yow yenn mbëri jàpp ñu ni que yow instant bi da nga dugg si làmb juste pour comédie moo tax. comédie moo waral maa loolu gën a soxla seen papa yi ñoom barki alxuraan karim mbër yi nekk géej waaye caar yëpp waaw maa leen gën a soxla xam nga tax ku si nekk sa gaal am na ñeenti góor dëgg la man sama taawu yaay su ma la waxee lu mel doo ma gëm benn loxol te mu yor sama gaal ba sama gaal doo fa dara de sama bu góor mooy joxe may lekk ndeysaan sama yaay may jox fas sama yaay kay xont di laa taxawee sama gaal ah waaw mais yàlla def jàmm grand ñàkku ma jom te du ma yaafuus dëgg la du ma yaafuuse yaa gis ni ma siiwee ma heure ma xëy laay def xale yaa ngor bi xëy waaw liggéey nii xale yaa ngor bi waaw moo tax ndaa yàlla ma may def jibi mais instant bii nii quoi yaa ngi dawal yaa ngi dem nii tamit Touba ah instant bii nii yoon beeg yooyu ñaata jours da nga si war a mën a def non 2 jours la rek ndax ñun moom pour day am xasee ba toog si fas yi moom da ngay escale bu ñu xasee ba toog si fas yi waaw amatuñu xol fas xol oto lañu am dañuy dawal di dem rek ñun ñeewu ñu borom oto de xanaa koy njëkk ñoo egg moom mais pour yoon bi gaaw yoon bi yeex moom waaw ñun kippéewu ñu ndax mis nañ ko buñu dóoba léegi saret lañ xam te yàlla def jàmm mais dafa tamit quoi bu ñu demee ba Touba tamit gis tamit des fois yenn borom sareet yi ak policiers yi ñu leen di sonalee ban message ngay lancer foofu policier yi fekkee bëgg nga dégg waaw ñoom ay asaka lañ seen borom ñoom ñu ne leen booleel pour ñu leen dundal mais ñoom borom jakartaa yi yàlla dana leen boole policiers yi ñu dundal policiers yi policiers yi nañu leen dundal rek ah jàpp fas bu fay 10 000 waaw fas bi am da nga am permis waaw damay laaj ko waa waaw fas bi am permis nga am sa gis non non gars yi dañu woote Touba dana laaj permis yow waaw alors si émission laa nekk yaa ngi comprendre waaw si émission bu ma wootee heure bi de nga may ci góor fajar nga naa ma alors dossier dégage nga waxtaanal loolu Ibrahima maa ngi nii sama tax sama faj dem maa ngi sama gaal toog ngaan takk naa wax kay yaa ngi fan mais kii waa le 26 moom lay dem nii nii ku am moom le 26 waaw dinaa xool sànq nag xool naa gis dinaa xool sama jarbaat la ñaari gis na ma envoyé si cant gi yaa ndeysaan Ibulaay billaa wala yaa ngi si business nag waaw non moom kese la cant gi nag loo ko nëbb de booy bi kese ma jox xaalis te keneen ku ma jox damaa la téye léegi yeneen booy nag non non sëñ Tuubaa wootoo ma ci loolu de nii rek comme Bamba ji nii waaw man gars ay lamb laay ñaan ay nit ma wax la ko tey waaw man bu nekkul lamb du ma ñaan mais tamit quoi cant tamit lamb ji moo tax la nga def ko waaw mais tamit cant gi waaw chaque at la waaw ma koy def sama gàll quoi chaque at mais maam boo gisee maam ren bu bëgg kaa gën a yëgal bàyyi fa pour ñu ñëw ay ngën ni kenn mais solo mu si dërëmu nit te sëñ Tuubaa kenn ko def di xaar ku lay jàppale am na ñoo xam ne kenn ba kenn gi jeex duñu ci am fay sëñ Tuubaa ndax xaar doomu aadama la ñuy cantee man xaaruma loolu fi quoi barki maam Seydou Rafal booy bay nii dama envoyé ñaari junni te ay bâche la ma waxoon moo koy liggéey moom ndeysaan te envoyé na ma ko xam nga bâche 5000 la waaw ñaari bâche yi mën na mais nag amu ko ma bëy xam nga koo bëy waaw te bëy laay res cant gi da ngay toogaale ay reer ak añ ak ndekki loolu koy du cant loolu moom noos lay doon noos lay doon de aleykum salaam waaw xajul feneen de waaw fii rek la xaj Touba waaw aja kon ambiance ba fa jar yoonu jàmm loolu yàlla neen la waaw fii amaani la kon yàlla defal jàmm amiin waay kontaan naa ci yow nag aja dala am nga ñoom a gënal waaw mais yàlla seen borom fay sa xool amiin doomu aadama boo koy ñaanal waaw da nga koy ñaanal loxo maam da ngay attan dëgg la te am na yoo xam maam maa ngi romb si layaan bi fii nii ñi may wax ay waxi dof mais yow heure ba ma rombe bu la dox ne kii dof laa mais heure ba ma rombe da nga may woo di ma nuyu di ma xelal kon nag romb naa la yaa ma jox ma jënd reer dëggam déet te gis bëgg seen borom ma xelal bu la neexoon la ngay wax talaa ma ngi ci TikTok bi siiw am na xaalis te amaana xam nga sax ak mbir TikTok laa yar xam nga ne kenn fayu ma man moom jàngu ma du ma dégg commentaire yi di waxaat nag après général baram parcelle waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm li nag gaan envoyé la après général dinaa ko envoyé maa koy tagg envoyé ko sax baram parcelle waaw barke Serigne Touba dama am combat mu jàpp ci waaw mi ngi def lu am solo tamit mi ngi faj dama ne jooyu ma handicapé sama koñ waaw ku la fañ fa laa lay yóbbu bu fekkee jàmm ak jàmm rek waaw fa abaana bu sara waaw aja gaan